président boo dee waxtaan ak moom boo ñëwee dañ lay wax question yi nga xamante ni am ngeen droit laaj ko. boo dee xool président Macky Sall bi mu ko fi defee am na ko doon génn laaj dañ ne ko yaa ngi yàq liggéey bi ndax waroo génn laaj bi. boo dee xool am na benn vidéo Pape Alé Niang boo xam ne nee na bokkoon na si ñi invité woon jamonoy Macky mais dañ koo wax ni ko point yii lañ fay waxtaane amoo droit génn ko. te bëggut a jalgati moo taxoon dimut mais bii lii amee damaa yaakaaroon ni dañ leen di tànnal ay question yi nga xamante ni war nañ ko mën a laaj président bi. mais ni ma digloo waxtaan wi mel na ne kenn ku nekk daal yaa ngi yoroon sa ay question yoo xamante ni. mën nga koo laaj président bi it mu tontu la. muy lu am solo laaj yi moom tege na si yoon mais tontu yi tegu na si yoon lu bëri yoo xamante ni bëggoon nañ koo xam nañ ko. waaw kon daal macha allah xaj na si problème mu li nga xamante ni loolu la fekk si réew mi wala agugoo foofu. xaalis loolu lépp ci la bokk. waaw bi mu ñëwee li mu wax fekk si kees gi. mooy fonds politique. voilà bi mu ñëwee li mu fekk si kees gi dafa war a wax ni man de bu ma fi ñëwee fekk naa fi exemple bu dee mbirum xaalis la fekk naa fi 1 milliard si kees gi fekk naa fi bor 500 000 wala fekk naa fi bor 1 million wala fekk naa fi bor 2 milliards. wax ko ñu xam mais ñoom bi ñu ñëwee falu ba léegi maanaam ay chroniqueur rek ay toog naan ñi fekk ñu dara si kees gi rek dañoo sonn xaalis amut mais amuñu si lu ñu leer. moom mi doon président nag moom moo waroon a génn mën a leeral lan la fekk si kees gi. pourtant wax na ko. parce que kon bàyyi nga xel déglu nga waxtaane. non déglu mi ngi koy doog a wax laa la. waaw mi ngi koy doog a wax te wax bee dafa bari ay kii maam daa leerul si sama bopp. leerul waaw damaa xamul mbind mi la wax bind de ay wax la nga naan bind. kii ko dal mbind. maam li mu fekk si kees gi xam nga ay. faux mbind mën nga wax. non li mu waxati lan kon. fonds politique. waaw ak beneen kii bi faux politique bi. dafa am ay sew yoo xamante ni incha allah rabbi si kanam am na élément yoo xamante ni xaj na dina la leeralal. xaaral sew yi lan. dama ni am na ay sew yu nekk si faux politique boobu yi. yoo xamante ni xaj na am nga yeneen élément yoo xamante ni bu ñëwee dana leeralal faux politique boobu nan la demee. am na wala yow ñëwal ci wala yow garaawul yow may naa la nga xuus si ñëwal. non xam nga bu ma si xuusee li ma si mën a wax mooy. moom dañ ko waroon a xam ba mu doonee passance ba pare pour liggéey toog. dañoo war a wax carrément ni président Macky Sall kat bàyyi fi dara ndax kii di président Macky Sall bi mu ràmpalee kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade dem na sax ba ni tap yi nekkoon si kii bi sax roñ nañ ko yóbbu. dara lañ fa bàyyiwu dara. ba Idrissa Seck génn ni leen demewut noonu. kon ñi waroon nañ ñoo mën a leeralal ñaataa des si kees gi ak ñaataa fi nekk si bor. fekkuñu fa dara lañ wax Assane. kañ lañ ko wax. kon yow seetaan nga interview wala. seetaan naa ko kay. président wax na loolu. man de dégguma fu mu ne fekkut dara si kees gi moom. fonds politique yi. waaw xam nga 23 milliards la war a doon. par an moom la ñuy nattal mu nekk budget présidence. mais ci ñetti weer yi gars yi nee nañ ko foofu maanaam fekku fa dara dañoo lijjanti ñoom pour lijjanti yenn yi. non xam nga faux politique bu fekkee at lañ la koy nattal ñun la at mii ñaata milliards nga wax. 23 milliards yi nga war a consommer si at mi. waaw léegi kay ñoom ñu ngi koy consommer. ñi fi nekkoon. waaw ñoom lañ ko nattaloon ñu ko doon consommer di ko consommer bi ñuy jeexal tasante campagne bi ñu consommer waale ko mu jeex loolu kay dara nekku ci nañ nattalaat. 23 milliards. waaw 23 milliards ñaata at lañ ko consommer. ñetti weer. déedéet du ñetti weer képp. ñetti weer non ñetti weer képp. janvier février mars. non boo duggee si at mu bees. waaw lañ la koy nattal. waaw bu ñu la ko nattalee si at mu bees mi après nag nga tàmbalee consommer. waaw moo tax man la ñetti weer la xam nga moom nga dégg ma naan ko Modou loolu nu mu demee janvier février mars la Assane. noonu la ko waxee ñetti weer la waxee ne si lañ ko consommé. léegi kañ lañ koy natt du janvier. mooy at bu bees natt mooy at da ngay natt rek. xamuñu waaw mooy at muy janvier. non xamuñu woon ban weer lañ ko nattee. consommé bi mën naa nekk. waaw d'accord c'est bon. mën naa nekk kon loolu lu am solo la incha allah rabbi ñu xaarandi yeneen élément joxal hélas. wax na ci mbuurkaat bi. wax na ci mbuurkaat. waaw mbuurkaat waaw loolu lu am solo la mbuurkaat moom yaakaar naa ni waruñu koo arrêté. ña fa am. man xam naa koo xamante ni xaj na mi ngi si kii yi koo xamante ni amoon na fa am na ñoo xam amoon nañu fa. même président Macky Sall am na ñu fa daggaloon ba RTS gii. am na ñoo xamante ni président Macky Sall daggaloon na leen fenn. am ñoo xam ne amuñu foofu mu yóbbu leen mbuurkaat. moom président Macky Sall léegi nag boo ñëwee nga nangu mbuurkaat gépp da nga am ñoo lor. am na ñoo xam amoon nañ fa mais dañoo am ñu ñu ko jaayoon. kon ñëwoon nag xool ko boo ko xoolee xool ñi nga xamante ni am nañ si lu dul yoon amuñu ay kayit yi ñu war a am. ñu nangu ko bu dee am nañ këyit dañu war a am ñu baleen ndax am ay hectare moom du ngaañ fii ci Sénégal boo demee Kër Massar tool yi Ablaye Wade yaa ngi ko fa doon dégg tool yi Cheikh Yérim yaa ngi ko fa doon dégg. Cheikh Yérim mi Kër Massar. ah bon président Diomaye mi am na ay tool.
te da koo jënd. keneen ak keneen am na ay tool. kon am ay tool wàññiwul dara. kon ku demee ni Idriss Seck bu fa amee tool wala keneen am fay tool loolu wàññiwul dara nañ xool ba xam nan lañ ko amee. bu fekkee ni dañ koo jënd seen alal nañ leen ko bàyyee bu fekkee ni nit dañ leen koo may am nañu këyit ñu bàyyee leen ko. ñu jéem a xool leneen dëkk bi yaatu na àll bi yaatu na waaw kon daal na si bàyyi xel bu baax a baax te it am naa ci yaakaar ne dana si delloo si waat xelam ndax wax na ni li fi nekkoon loo xamante ni du yoon ñu koy teg ay nit si lu dul yoon looloo tax ñu jëlee leen fi kon nag mun warumaa ñëw doxee même dynamique bi ñooñu doon doxee. damaa war a ñëw dynamique bi ñuy doon doxee bañ jëlee leen fi bu ma ñëwee di ko doxeente kon daanaka ñu bàyyi woon fa ñee ñooy tane mais damaa war a ñëw. tëddee njaaxaanaay ci Sénégal yëpp xam ne maay seen kilifa waaye damaa war a ñëw jubal jubbanti. loolu kon. yow am nañ ci yaakaar bu baax a baax nga président Assane ci mbuurkat diglu naa ko kay. mbuurkat bi kay li nga ci waxee. rajo laa ko digloo. rajo télé yëpp a ci yem. non rajo moo tax rajo man la moo dàq diglu rajo. waaw diglu rek dama ne ni nga waxee ci mbuurkat bi moo tax ma ne est-ce que déglu nga président. nu mu fa waxee. yow da ngaa ñu wax ma ay waxi terrain waaye président da ngaa ñu wax ma ay waxi tool président parcelle la wax. waaw parcelle du mooy tool rek. yow fii ñu nekk nii rek mën naa doon tool. non Assane nag. non laajal hélas Assane. non laajal hélas Assane soyez sérieux nag. non laajal hélas fii ñu nekk nii rek mën naa doon tool. waaw léegi moom dafa wane. léegi waaw Assane. il faut nga comprendre maanaam moom bu nee dafa am 9 personnes yoo xam ne am fa plus de 1000 hectares. est-ce que xam nga lan mooy parcelle. xaaral rek. ma lay 1000 parcelles xaaral léegi 1000 parcelles maanaam ci ay nit yoo xam ne ay 9 personnes am fa 1000 parcelles. waaw. mën naa nekk bokkul ak tool yi nga may expliqué nii xam nga tey mën naa ne boo demee sama Saalum samay tool yi maam yaa waxuma tool yooyu de waxuma ay sa Saalum sa tool yi lan ngay wax yow tool yoo xam ne yaa ko jënd comme ni président Diomaye jënd loolu kay du tool kan kon ne terrain rek loolu jox tool la bu yeesoo kay bu xam nga boo defee kër mooy 100 mètres nii yow kayitu tool ak kayitu dëkk ñoo bokk ñoo bokk kayitu tool ak kayitu parcelle ñoo bokk waaw tool waaw terrain ñoo bokk comme ça kër gu maam boo amee ab àll boo jënd hectare yu yaatu rek moom ngay tudde tool ñaan tool yi diw yaa ngi ci mbooy gi non nekkuma si mbooy gi fi mu ne nii man sama kër xoolal sama kër bu ma neexoon daal di koy def tool ji fa samay naanaa samay nangam ñu tooli asan yi loolu du dara maam amal hectare yu yaatu rek boo amee hectare yu yaatu mooy tooli diw yi kon loolu ñu wax terrain tool yi la ñu wax non terrain mooy sama terrain bi mooy benn parcelle mais benn kër hélas ngi nii li ma loolu la président di wax kay Assane xam nga nag Assane vraiment non léegi ay tool la ay tool la ñëpp ami tool politiciens yëpp ami tool. d'accord c'est bon tool yu feeñ ak tool yu nëbbu. a ci ñëwal wax na ci Sarr. ah Sarr man. au lieu taw ko déglu président ñëwal wax na ci Sarr man dag may wax kay ma xam wax na si Sarr rek koy Sarr ah waay ñoom. Sarr yi kese kay moom mënu ma see wax dara lu leer. kon xanaa diglu président. diglu naa ko rajo laa ko doon digloo. waaw mais doo bàyyi rajo. rajo kay mu doon diglu rajo dama dawalee ba rajo boobu amatuma ko ma laa demaat si beneen rajo. d'accord léegi baal ma jàll amul problème. ah. Alaaji président bari na lu mu ay points yu mu dugg yoo xam